Balla maa ngi lay ziar. waaw maam Thierno ñu ngi lay dellu ziar di la bëggee. ci loo nekk. waaw ñu ngi sant yàlla bu wér a wér. tey Jamaïcain tëgg Baye Mandione Bébé Diène amateur tey lu ñu wax. waaw tey moom dund nañ làmb dund nañ ambiance li amateur gën a bëgg tey moom lañ Jamaïcain indil muy ambiance bu neex làmb ji macha allah soo gisee ñaar ñuy bëre Baye Mandione moo toll noonu di may sens rakam Bébé Diène te làmb moo leen boole pour le moment te it ñi ngi ñaan daal journée bi àgg ci jàmm li ñu gisagun dal na xel sécurité bi doy na amateur yi ñëw nañ ambiance baa ngi doole làmb jaa ngi neex waaw. amateur yi nag daa mel ni dañ nam bis yu rëy de. waaw bis yi day dog ci archive yi tey Baye Mandione Bébé Diène bëre nañ le 13 août lañ bëre stade bi mel ni mel macha allah day bokk ci archive yi te Baye Mandione amul lu muy perte ci làmb amul lu muy perte ci làmb Bébé Diène moom moo war a prouver mooy xale mooy ñëw te dafa am lu nekk ci kanamam tamit ñoom daal ñi ngi ñaanal Bébé Diène nag ndax day amateur lañ dëgg la mais tamit min naa lañ bokk Rëbës lañ dëkk day ñaanal Bébé Diène ndam lu sedd guy ci barke alxuraan. am na combat de. waaw lamb la mais lamb la day Bébé Diène tollatul foo xam ne da nga naa ko nii ngay def ak nii xanaa na jox cër grand bi rek na ko respecté jox ko cër te xam ne mbër lay bëreel te xam ne mbër mu mat mbër ko bëreeg Modou Lo bëreeg Gris Bordeaux kon booy bëreeg moom da nga koy jox cër respecté ko def li la war rek mooy que ne yoot ko ndànk jàpp ko daan ko man su ma ko indi woon tey ji muy déglu sama néew du ma ko xeexloo non du ma ko xeexloo déedéet ndaxte Mandione dafa doon mbër moo xam ne bagaar bëgg na bagaar de trop mais bëre xaw na dafa xam ay faay ay aaf ci làmb ji faay yooyu nag la booy bi war a exploité mais pas tey rek du ma ñëw ne mën la xale maa war a wane jeunesse sama koy duma gaañ ko non non man bu man boo ko indee du ma ko digal loolu mais yàlla ko yàlla may ndam boo gisee tey li muy indi waa Mbirina waa Rëbës waa Fass Dakar ñëpp ñëw toll ci ginnaaw mu mobiliser lu toll nii kon dafa war a jox cër làmb ji dafa ko war a jox cër baax ñi ngi lay delloo ziar di bëggee sëñ Fallou Maraxib borom jàmm gën ñi ngi koy ziar baax di ko bëggee ak sëñ Bay Waat alxuraan borom minnam ñi ngi leen di ziar baax di leen bëggee di ziar tamit kenn ci man muy bàyyi Seexu Jaabi borom màkk Kulibanta maa ngi sàkkuwaat ñaan baax di la ziar Thier tawfiq ak taysir yàlla yàlla defal jàmm. Jaw maa ngi lay ziar. lamb ji tey non tey moom li ma gisee lamb ji moom dafa neex tey quoi mais day mag ak xale waaw mais nag Bébé Diène bu jàppee ne Baye Mandione bu jàppee ne Baye Mandione kii la day nax boppam de day nax boppam waaw. da tey combat non am na combat am na sérieux combat parce que Baye Mandione ci défaite la jógee combat bi nag moom da koy jaral lu ne te Bébé Diène combat bi ci moo koy lancé waaw mais na def ndànk rek am na nu muy def rek Baye Mandione mën na koo nax daan ko jël bu gaaw. tey Baye Mandione mi ngi bëre xale bu nekk si yoon tey Baye Mandione la moo ko war ci combat bi tey. non Baye Mandione na digloo rek na taxaw diglu xaar waaw na diglu xaar waaw bu digloo xaar rek mën a am dara mais su profitoo rek booy mën na koo jaay doole daan ko mais na diglu xaar rek. bëgg naa ci yow bëgg naa maam Thierno. waaw yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. tey en tant que amateur Bébé Diène Baye Mandione noo ko gisee. waaw lamb la de lamb bu neex sax lu nekk mën naa am ci biir lamb ji waaw. tey Baye Mandione tey la moo ko war ci bis bi tey. Bébé Diène Baye Mandione li ko war ci bis moom mooy mu ànd ak dal ànd ak tey parce que ki muy bëreel xale la te daa am lu mu bëgg waaw. Bébé Diène nag. non Bébé Diène li ko war moom mooy li mu entraîné te gëm ko mu ñëw appliqué ko ci kaw Baye Mandione waaw loolu rek moo ko ci mën a génne. amateur yi kontaan nañ. waaw kontaan nañ trop di ñaanal bu baax ki nga xamante ne nii moom mooy promoteur bi di ko ñaanal jàmm ak salaam ak journée bi réussite moom total am na mu jeex ci jàmm rek la ñuy ñaan yàlla na ko suñu borom. bëgg naa ci jërëjëf. nga amateur Baye Mandione Bébé Diène tey noo ko gisee. waaw mais combat bu neex la rek en tout cas Ndior moom jàmbaar la si lamb booy moom na def ndànk rek xam ne grand frère lay bëre quoi waaw. tey Baye Mandione tey lan moo ko war ci bis bi tey. xeex rek xam nga ne Ndior moom ko xeex koy xamee quoi xeex bi rek daal xam naa ne forum la quoi booy moom na mooy mu tuuse ko rek bu ko tuusee rek lamb ji jeex moom waaw. Bébé Diène nag. oui moom bëre rek waaw bëre rek waaw. bëgg naa ci yow. Modou maa ngi lay ziar. Thier maa ngi lay ziar bu baax. tey en tant que amateur tey noo gisee combat bi tey. non lamb ji neex la Bébé Diène gis na ne tey mobilisation bu doy waar lamb ji neex na di féliciter suñu frère Jamaïcain lamb ji moom lamb ji neex la quoi xale ak mag la. tey Baye Mandione tey la ma ko war ci bis bi tey. non Baye Mandione dafa war a teewu taxaw déglu booy bi bu booy bi defee erreur mu daan ko dem mais booy bi su ma ko andi woon tey du ma ko xeexloo Baye Mandione du ma ko jaaloo sama bakkan Baye Mandione naxanteeg Baye Mandione ba jàpp ko bu ko jàppee am naa yaakaar ne booy bi moo ëpp doole moo ëpp rapidité am naa yaakaar ne bu defee bu teyee daal yàlla mën na koo suturaal. mën na jeexal ci kawam. ah bien sûr Bébé Diène bu dëggalee boppam mën na ko dóor mu daanu Baye Mandione mën na ko dóor mu daanu parce que lamb la rek Ndiol ko xam ne xeexkat la Bébé Diène tamit du ragal du dellu ginnaaw waaw lamb ji quoi naa ci yow. jaajëf. El Capo siyaar naa. maa lay fay ci loo nekk. sant yàlla bu baax. tey en
tant que amateur Baye Mandione Bébé Diène noo ko gisee tey. waaw combat bi de combat bu neex la ñuy féliciter Jamaïcain di ko ñaanal journée bi réussite totale daal mais ñoom ñaar daal combat bu doy waar la te Bébé Diène daal li ma koy digal na tey quoi. noo gisee Baye Mandione du ko war ci combat bi. non Baye Mandione bëgg na làmb ji boo ko xoolee tey xam ne bëgg na làmb ji mais Diène moom na dal quoi tey parce que mag lay bëreel na ko jox cër. Bébé Diène nag. waaw na ko jox cër moom laay waxal waaw na jox cër Baye Mandione mag lay bëreel quoi waaw na ko jox cër wureeg moom nax ko daan ko mais bu bëggee ñëw jaay ko doole bëreeg moom ci kaw rek du ko daan na wàcc bëreeg moom ci suuf daal. bëgg naa ci yow. jaajëf. ñoo ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi di la fay. naka lamb ji. waa lamb ji ñu ngi sant yàlla rek sant yàlla baax a baax a baax a baax. tey doo gisee journée bi diggante Baye Mandione ak Bébé Diène amateur ñëw nañ de. waa lamb ji moom neex na ki ko tëgg dafa am nuñ demee. ki ko tëgg dafa am nu mu demee loo nga xamante ni am na lu bari loo nga xamante ni duñ ko leeral mais man ak moom dafa am lu ñu liyee lu sérieux muy Jamaïcain ca kaw ca kanam rek barke Yonent bi. ginnaaw loolu le 20 drapeau ki nga xam ne mooy Sa Touba noo gisee drapeau ba ak tànga tamit kuy ñaan di yëngu ci lamb tuddee ko drapeau tey. waaw mais alhamdulilah drapeau Sa Touba dañuy ñaanal yàlla ki ko tëgg mu réussir ko total muy Fallou Ndiaye ba ñu topp Sa Touba ba ñu ko drapeau mel na ñu lañ ko tuddee ndax suñu rek la suñu doom la suñu jarbaat la te ñi ngi ko fekk ci staffu Modou Lo kon dañ koy ñaanal yàlla mu réussir di ci woo ñëpp rek bu kenn tardé na ñëpp ñëw soutenir ko parce que nitu làmb la waaw. noonu la koy waajee. waaw waaj rek comme niñ daan waaje bési rek barke Yonent bi loolu la ñuy ñaan yàlla. kontaan naa ci yow. jërëjëf. ak wér gay borom Malika. waaw maa lay ziar nga xam ne naka lamb ji. waa ñu ngi sant suñu borom baax tey daa mel indi woo mbër de tey. an kay indi naa mbër kan la. Bébé Diène Bébé Diène. waaw mais de gisuma nga wàcc ancienne bi. waaw lu tax tey wàccu ma xam nga lamb dafa xaw doy waar te fan yii yëpp yàlla mi ngi dogal maa ngi ne ay mbër suñu borom may sudal coole commencé bari ma def li may def toog sama kër ñëw toog si kaw ci bi mi seetaan waaw mais am na combat de. waaw am na combat bu rëy si kattan yàlla mbax dee sam ndam incha allah waaw ginnaaw loolu seen doomu ndey seen nawle muy Sa Touba ñu dëppee ko drapeau le 8 wala boog le 20 noo gisee drapeau boobu ak Fallou Ndiaye. waaw Sa Touba nit ku baax la suñu nit la parce que lu tax mu nekk suñu nit mooy yëgal nañu bis bi def nañu interview woo ñu si gisante nañ léegi tey mu yëg laa ñu bis bi kon si kattan yàlla mbaxam dina si ñëw parce que nit ku baax la suñu nawle la ni koy ñaan ñu egg si jàmm ak salaam ñu si jàmm ak salaam incha allah. noonu la koy waajee. waaw dinañ ko waaj bu baax a baax ndax bisam mooy suñu bis mooy bisam te moom nit ku baax la taalibe Sëriñ Tuubaa la ñu taalibe Cheikh lan Alaaji Maalik lañ yaakaar mais ñëpp benn la. mais daa mel ni drapeau Maraay du yomb de. déedéet non du yomb dinañ def suñuy jasneer yu baax def suñuy ñett am yu baax lëfal ñu si stade bi soog yàlla. ba amul ñëw indi ay sunguf di wis. non amul loolu dañuy silvissé sol yu rafet xel yu neex ñëw toog incha allah rek waaw. kontaan naa ci yow borom daal. maa gën a bég am na jàmm yu baax a baax. sëñ Diagne efficace maa ngi lay nuyu de la siyaar sama xarit. waaw ñu ngi lay nuyu baax a baax chef bi dee doolu siyaar wér alhamdulilah. waaw yaa ngi ci jàmm. ñi sant yàlla wér kay alhamdulilah. naka làmb ji. waaw lamb ji ñi di sant baax rek alhamdulilah waaw. di wax ne indi woo mbër de wala. waaw tey moom damaa ñëw seetaan si quoi. waaw ndax lii moom yaakaar naa maa ngi koy doog a def daanaka lamb ji moom plaisir bi ci amateur yi am tey laa koy doo xam ndax man moom daanaka heure bu fi ñëwee ñaar da nga fi indi mbër te boo indee mbër doo xam doo seetaan tey moom yàlla def na doo ñëw rek seetaan si en tant que amateur tey moom indiwuñ kenn moom waaw gis na daal lii daal neex na moom ndax daa mel ne moo amateur yi nekk ñoo ciy gën a dal chaque jour ndax ñun moom daanaka heure bu fi duggee ñaar dañ fi indi mbër comme que tey nag moom doo ñëw seetaan si en tant que amateur nag gis nañ ne lamb ji neex na lool nag ñaan ñi bëri ñëpp sax ba defe leen jàmm incha allah waaw. lu weesu loolu sa doomu ndey sa nawla sa xarit muy Sa Touba ñu dëppee ko drapeau le 20 noonu la koy préparé noonu la koy waajee. waaw bis moom ñu ngi koy waajee comme niñ daan waajee drapeau yi weesu rek di ci am contentement bu baax a baax nag ndax moom nit ku baax la koo xamante ni koo gis xamante ni mu ko waxee rek bisam kenn waru ko xeebal bisam tamit ñun ñëpp ñoo ci war a teew di wax daal ñi xool képp ñi bayuñ kenn moo xam mbëri ndax moom xaritu mbëri la xaritu nit ñi la ñëpp la seqal jàmm ñëpp la amal jàmm comme daal bis boobu la fee ñu ngi ciy woo ñëpp surtout suñu bokk sëriñ yi bayuñ ci kenn képp koo xamante ni tamit dégg nga woote bi tudd nañ sa tur ndax mënu ñoo tudd tur ñëpp koo xamante ni daal dégg nga appel bi rek ñi la ciy woo ci kàttanu yàlla nga ñëw ñu ànd ak moom jéem a taaral bis bi ndax maam mbégteem suñu mbégte la war a doon waaw kay. noonu la koy waajee. waaw ci am nañ surprise bu am ci nag drapeau Sa Touba moom am surprise bu ñu ci def ci ñaari mbëri koo xam ne moom képp koo xam ne gañaa nga drapeau moom incha allah rabbi moom
ci kàttanu yàlla ñun ñoo lay couvrir di la ngemb ci kàttanu yàlla waaw drapeau Sa Touba du ay caaxaan képp koo xamante ni yàlla def na nga gay ko ci ñaari mbër yooyu moom na nga waaj bu baax a baax a baax a baax da xamante ni moom ngemb waaw ni nga am ngemb ci kàttanu yàlla yàllaay maye ndam nag mais di nga am ngemb ci kàttanu yàlla ñi ngi ci woo ñëpp daal di wax na bisoo ko ku baax la koo xamante ni wax dëgg yàlla fu mu xewlee ñëpp war nañoo ñëw teewal ko ndax moom gis nga ko moom dañoo dem kay rek ki jiite CNG mi ngi koy wax ci signature bi keroog moom rek moo ki nga xamante ni amul làmb ju ndaw amul làmb ju mag ku mën di ñëw rek day ñëw teewal sa bis mbëri parcelles yéen mbëri ku ñu xam ne moom ñëpp ay am di jàmmam lañ fu mu toll leen di sonal waaw kay ba ci combat bi passé rek ñi ngi ci sant yàlla baax a baax ñun indi woon nañ 6 mbër 5 moo kenn moo ci daanu ñi ci sant yàlla baax a baax nga xam ne tamit xaritu mbër yi daal ñi ngi ciy woo ñëpp ci kàttanu yàlla incha allah. mais ndax jour ba du am ay ñëw ba ci lamb ji indaale ay sunguf de wis ndax yéen a xew la nag de. lu ne mën a xew de anu gaanaal waaw borom bi ba xaritu mbër yi moo xewle lu ne daal waaye daal anu gaanaal ñoom ñaar ñi moom drapeau bi ñaar ñu tuddi drapeau bi ñoo ciy gën a gagné képp koo xam ne yàlla def na gagné nga ko ci kàttanu yàlla say morom kenn du la ñeede waaw kenn doo raw tamit ci kàttanu yàlla mi maye. mais promoteur bi bàyyi ñëpp nag di Sa Touba combat bi nag. waaw ñooñu ñun dañoo bokk luñ mën a séddoo muy Fallou Ndiaye dañoo bokk bawal bokk sëñ bi bokk luñ mën a séddoo moom tey muy ku baax koo xamante ni maam tuddee ko pour ni léegi li xew tuddee ko pour dàq ci dara wala muy am ci dara dafa nekk xaritam nekk wóoram ñu bokk nekk taalibe di bëggee Sëñ Saaliwu looloo tax waaw kay moo tax daal ñu moom tamit ñu am contentement bu baax a baax di ñaan saabaram def journée yi bokk ci journée yi dàq ndax moom gis nañ ne moom heure bu organisé sur dañuy gis ni muy mel waaw ñu ngi ci taxan daal ñu ngi ci woo ñëpp ci kàttanu yàlla incha allah rabbi dégg naa ci yow. sant baax a baax incha allah. baax sama xarit sama soppe waaw yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax. naka lamb ji. waaw lamb ji neex rek wax dëgg yàlla di ziar jam production muy jamaïcain di suñu xarit di suñu lépp nga xam ne moom yàlla ñu boole du tey ñu bokkoon nekk ci Modou Xarañ Lo ba tey yàlla def ko mu doon promoteur tey vraiment tey kontaan nañ trop ci teewaay bi ñu teew fii gis nga lamb ji ni mu taaroo vraiment ñu ngi koy ñaanal yàlla mu jikko lool yàlla yokk suturaam defal koy teranga barki Seydina Mohamed. tey noo gisee Baye Mandione ak Bébé Diène. waaw lamb la ju neex nag lamb la ju neex mais Bébé Diène na tey ci lambi tayam ji lambi tayam ji na ci tey waaw na tey ci lambi tayam ji waaw na ci tey. mais lu weesu loolu kii di Fallou Ndiaye di période drapeau muy le 20 noo gisee drapeau bi ak noo ko préparé. waaw xanaa sant yàlla rek di woo sama nawlay sëriñ yëpp rek ak amateurs yi lamb yëpp bàyyiwuma kenn mboolem kuy dund lamb rek maa ngi lay woo ci bis boobu ndax ñun moom ku ne xam ne ne lamb dañ koy dund presque chaque samedi ak dimanche ñun ñu gis ñu ci lamb ji parce que dañuy ñëw en tant que amateur dañuy ñëw itam di fi indi ay mbër yàlla di ñu ci suturaal ñu ngi ciy santewaat yàlla bu baax a baax di woo ñëpp bàyyiwuñ kenn képp kuy dégg suñu cadre rek ñu ngi lay woo ci bis boobu. départ bi fan la. parcelle unité 15 ci police bi mbedd police bi rek en face police bi mbedd bi mu jàkkaarloo en face foofu moom ku fa dugg rek place Modou Baye Fall incha allahu rabi moog sama kër ñoo jàkkaarloo. mais ndax boobu amul ñëw ba ci lamb ji de wis ay sunguf. noonu lépp lay am ndax Serigne Cheikh aye. lépp lay am surprise yu bëri ngay gis. lépp ngay am lépp nga ci biir. da nga gis sax Serigne yuy tuus. maa la ko wax. Serigne si mi nga. maa la ko wax de. faaw Serigne yi toog ci tànk yi wàcc. maa la ko wax. lépp dara ba Sa Touba. maa la ko wax de bilahi incha allah. Fallou Ndiaye. waaw di ko sant rek di ko ñaanal yàlla. yàlla ba ci cat dugg. yàlla may ko fanu gudd ak wér gu yaram. dara jëy yonent yàlla Muhammad. yàlla sàmm ko aar ko taxawu ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal barke Serigne Saliou. bëgg naa ci yow. maa gën a kontaan doom day jërëjëf. bu baax ma si la jóg alaaji ma si la mii maa ngi koy baax a baax di nuyu itam ndeysaan sama waaju baax ji nga xamante ni ba ma fi toogee ba léegi mi ngi may teral rek lu romb rek mu jënd jox ma ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na teraangaam yàgg barke Cheikhul Khadim yàlla sàmm ko barke Serigne Mbacke Madina li mu bëgg ci àdduna moo ko xam yàlla na ko yàlla defal yàlla boole ko ci milliardaires yi Serigne Touba yi barke Serigne Saliou jërëjëf. merci beaucoup.